salaamaaleykum ñu ñëw si suñu benn émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin bisimilah sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee rek képp ku bëgg am daraja si lépp lu mu dugg. waaw wàllum daraja nag daañ ci ñëw te dina am yu ma ci maye yoo am soxla sax ku ko teewlu danga ko comprendre te dafa yomb jëfandikoo. bëriwaat na nit koy gis ndeysaan mu doon nit koo xam ni biddéewam lu leer la benn ñaareel bi ba noppi fa rawaxaanam taxaw képp ku fa mës a taxaw kilifa nga. daa am 12 biddéew yoo xam ni araab bi dañ ko daan seetee seet googu nag suñ mag ñi dañ koo tàggat ba seet gi doon suñu seet. gis nga 12 yooyu am na benn bu ne la muy tekki ak benn bu nekk nit ka bu turam jàppee nangam la biddéew bi di tekki. léeg-léeg ma laaj nit sax date de naissance am jàpp biddéew boobu ngir la gën a gaaw a xam saraxam. xoolal tey ma wax la mag ñi léegi yow léegi nga xam ne araab bi dañ koo jàppoon ay siècle mag ñi ñëw tàggat loolee bu mën la ciy génneel sarax. xoolal mag ñi li leen yàlla may ak ñun niñ jëlee suñu bopp xeebal ko bay roy tubaab bi lool. ñaar naa la ko ci waxal da nga gis nit koo xam ni yàlla daf ko bindee ak dayo buur mu wàccee boppam wàccee garaatam ba tolloo ak dayo baadoola. xeeb sa bopp xam nga mooy li njëkk ci xeeb sa bopp mooy jël nit di ko jege. loolu mooy xeeb sa bopp. beneen bi ci topp foo waree wax dëgg wax fa loo xam ni ab safaan la. waaw bëgguma sax jaar kàddu ga ndax ñaaw gi mu ñaaw. loolu bokk na ci xeeb sa bopp benn. ñaareel bi nit it da nga gis tey ji fépp fu mu dugg ñu wàccee ko fekk rab képp moo ko jàpp. da nga gis nag nit ku siiwoon lool cat jàpp ko ba mujj gi léppam ak ñëppam dañ koy wan ginnaaw. moonte day bëgg jëflanteeg nit ñi waaye bu duggee si nit ñi da leen dul saf. moonte ni mu amee ci kurus noonu la amee ci mbir. ba xam nga ni kurus xam naa ci loo xam ne tey ji ku ko ci wéet li cat du la jàpp ba ilaa yawmi diin. te dina am benn bu ma la ci may. waaw. baa xam ne sallallahu ala muhammad ku koy wéet di 366. mooy jàpp ayu bësi. waaw dégg nga 368 mooy adatam mooy sallallahu ala muhammad. 305 fois nga koy wéet par jour. mooy jàpp ayu bësi. dégg nga bësi ci at mi. dégg nga ku koy wéet at moomu cat du la mën a dara caw chaque fajar rek nga koy wéet. sallallahu ala muhammad. rek ngay wéet. te dinaa la wax benn mbir nga xam ko bu baax bëriwaat na nit koo xam ni mu ngi jëflanteeg ay nit te nit ñooñu ngay jëflanteeg seeni intérêt rek la ñuy sóor. yeew googu ñu lay yeew waral na doo am daraja fépp foo dugg. ki nga xam ne nag tey jii dafa doon nit koo xam ne dañ koy wàccee te fu mu dugg daraja yomb ko fa kookee dina am lu ma la dénk. day fexe xool ku sell koo xam ne mën na koo bindal wala mu mën koo liggéeyal loo xam ne liggéey bu sell la. mu bindal ko war a fax naahu makaanan aliyan. ndeysaan aaye bu nit ñi négligé waaye lu baax ci bay ree ngi noonu. waaw ndeysaan benn gone daf maa woo ne ma benn waaye dafa wax ku bind iblis xaw ma sangoo ko da nga siiw gu nekk ma ne ko sawaay jooju kon juum la loolu kenn du ko wax si télé. waaw am noonu moom nit ku naan la ku ko def ngir amu bayre c'est que am na gone yoo xam ne loolu jaral na leen. ndax bayre jaral na leen ñu jaay seeni waajur kooku boo juumee ba wax yooyu dafa ëpp. waaw dégg nga dama koo déglu mais man fi ma toog damay vivre parce que bëgg a wax bu mu tax nga wax loo xam ni day lor
wala loo xam ne day jëm si safaan. dégg nga ndax dina am ñu ko bind. gaa yi yow xanaa xamoo le si 666 dina am lu ma la ci may mbaa xam nga ne ku ko bind ci baatu allahu akbar boole ko tobb néew di ko sangoo kenn du la ëpp bàyyi de. waaw loolu doo joxe yooyu. waaw moo gën a yomb de. moo gën a yomb. 6666 moom it beneen mbir la waaw dama koo ñëwewut wax waaye 6666. ku bëgg ak 767. waaw dafa am 787 mooy sa facile. am 777. waaw 777 moo jàpp far junni saa yi. waaw moo tax ku koy liggéey. mag ñi day aaye nga wéetoog jigéen. waaw fa te dalay songu te du ko tey. daa am leneen looy dégager loo xam ne da du bokk ak sa góor gi nga doon. moo tax mag ñi di aaye ku koy liggéey xam naa benn baat boo xam ne ku ko ci liggéey. wallahi góor gi ma ko jox fajar xam nga néeg fajar. la ko ndaw si ñëw fekk xam nga am njool ba noppi yow nga doyoon nen ndaw si ñëw téye tubéy ji ne ko dañ si dal fajar mu yuuxu gaa yi ñëw dimbali ko looloo ko may sens. nee na ndaw si ma ngi koy xulli di ko xool mu xam ni kii tayut ak la mu ànd ak. moo tax turu yàlla doo ko jox ndaw lu sàggan. déedéet faa nga jox ko ndaw loo xam ne dafay mën a muñ. waaw ndaw loo xam ne day mën a supporter. waaye duñ ko jox ndaw lu mën a sàggan. dégg nga. moo tax si wàllum daraja loolu ku ko ciy liggéey daraja moomu. boo bindee war a fax naawu makkaanaan xaliyan nga bind ko 1001. nga koy sangoo da nga am daraja fépp foo dugg. incha allah te it ma lay wax beneen affaire it si benn mbir. tey ji ku yàlla suturaal ak nit koo xam ni yàlla dafa dogal mu doon nit koo xam ni la muy jël négligé wu ko. mu fexe mu ut tobbu mango lu garaaw laa lay wax. tobbu mango boo ko fexee wut nga dëbb ko boole ko juróom-ñaari peppi dugub ak juróom-ñaari peppi ceeb ak juróom-ñaari peppi xorom ak juróom-ñaari peppi dugubu suuna ak juróom-ñaari peppi dugubu saaño. nga boole yooyu ak juróom-ñaari dugubu basi nga boole yooyu nga dëbb xeetu dugub yooyu boole lépp ak tobbu mango gi di ko sangoo juróom-ñaari fan mag ñi nee na danga ko ubbeeku day amaale suukar juróom-ñaari doomu suukar. day amaale suukar nga dëbb ko di ko sangoo di nga am bayre nit ñi dañ la bëgg kilifa yi dañ la bëgg te alal dana la yomb loolu waaye tobbu mango léegi dafa yombatut comme bu njëkk. xam nga bu njëkk yooyu jafewu doon. waaye léegi faaw nga yónnee ko ba Casamance te léeg-léeg nit danaan la gis na tobbu mango te la mu gis sax moom daanaka dangay dee ba tas dégg nga. ndax nit ñi alal daf leen a soxal goo xam ni. boo nee tobb day maye xaalis tobbu mango day maye xaalis nag rek ñu commencé tëb dal kii waxuma nag yoon bi ànd ak juina bi yoon boobu moom beneen affaire la si tobbu mango yoon bi ànd ak juina moom nit koo koy jox mag ñi nee nañ bu ci weesu lu tolloo xotti gerte doo ko ci weesu de waaye de ñaar di nga ko waxal sañ naa yëkkati jaasi teg ko sa baat bi ba gis door di la fay waxuma la tëb rek fay la ba gis door di la fay ndax ni muy mayee alal mooy yoon bi ànd ak juine bi dégg nga mooy buy ànd ak 12 xaatim moo tax gis nga nit ki xam def dafa gën gis nga tobb guy mbaa xam nga ni day fal tobb guy. laa ilaha illallah xam naa ci yoon boo xam ne dangay taxaw ci guy gi ni nga jëndee tobb bi nga dóor balu fetal bi tell waaye nag drapeau réew ma mu bëgg faloo lay ànd ak moom ngay laxas si tobb gi waaye balu fetal boobu nga taal nga dóor mu tàkk moo jënd tobb gi nga dagg tobb gi boo daggee tobb gi loolee ñu jël ko wal ko daal di jël turam ak turu yaayam ak turu dëkk ba mu bëgg falu ñu bind ko ci nàngam du lépp la ñu mën a wax mu jël loolee di ko sangoo neex naqari élection am ñàkk am élection yi ñu weesu yàlla baax na yàlla na yàlla baaj kenn amiin nit ki bu waree falu bu ko àdduna bi téewoon du tee ngeen gisee. du tee mu falu. waaw du tee ngeen gisee. waaye bu narul falu bu àndoon ak àdduna bi doo leen tegante ba. dëgg la rendez-vous yi faussé rek. dégg nga. waaw ba ni muy weesoo. rendez-vous yi faussé rek. waaw ndax yàlla mooy defee noonu ay mbiram ndax xam na lu tax. dégg nga xam na lu tax. te it nit boo dul waxantu yàlla du la boole ñoo xam ne dañuy wax di wàcc seen i. waaw.
sëñ bi ñu rafetlu waxtaan bu baax a baax ndax am na njëriñ lool sax ndax gars yi nii lañu bëggee woon waxtaan bi muy demee ñuy gën a am éclaircissement si waxtaan bi adresse bi moo nekk fële ci benn braak wetu hôpital Yagma téléphone yi di 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 40 95 sama technicien ñu ngi may wax naa leen nuyul borom Amérique ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam